waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokki jullit mbokki taalibe yi tey ñu ngi fii ci ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi di résidence Khadim Rasoul jàkkaarloo jëmm ju tedd gi di soxna Maam Issa Mbacké di ko laaj ay kàddu ci wàllu taxawaayam ci wàllu ndogu yi nga xam ne daanaka ñu ngi koy defal mbokki jullit yi ci weeru koor yi te mu yàgg lool nag Dianga TV ñëwoon sàkk woon ay kàddu ci moom ngir mu jotal leen ay kàddu yoo xam ne danañ ko mën a barkeeloo ci wàllu ndogu yi maanaam luy njëlbeen gi ak wàllu taxawu bi ak it daanaka yi lay ndogu yi daal. bismillah mina seytaan rajim bismillah naa bi sant yàlla di ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Mbacké di suñu yaakaar ay di yasalaat baax suñu njëbbal Cheikh Massamba di suñu buntu Serigne Touba di am mbégte bu baax nag ci teewaay bi nga xam teewaay bu jaamu yàlla la teewaay bu dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk fii ci résidence Khadim Rasoul jàkkaarloo jumaa ji ci weeru koor ko fi amal nag at mu jot ay ndog yoo xam ne dañ ko fi def rek ngir sàkku ci rek ngërëmu Serigne Touba waaw Cheikh Mountakha bi mu ñëwee toog ñëw di wéccal penc maamam fekkoon ñi doon ko def mooy dañ doon liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba fekk ñu ci tool bi gën ñoo dooleel nag bu baax a baax gën ñoo jàppale bu baax a baax gën ñoo dimbali bu baax a baax ñu ànd kook moom ak tarxiya yi ñu koy def fii ay ndog kër Serigne Touba gi ndog yi nag gis ngeen ni ngeen ko gisee rek niñ lale ëtt bi nii moom amul xeej ak seen képp koo xam ne ñëw nga rek te yitte woo ko muy doxandéem ba muy gan ka muy murit ba muy tijaan foo mën di jóge ci àdduna boo ñëwee ñu dalal la ci kër Serigne Touba gi teral la kër Serigne Touba noonu la baaxoo teraanga ku fi ndogoo nag lépp loo soxla dinañ la ko jox ngir jëmbi Serigne Touba dara manqué wu fi waaw loolu daal moom la ñuy def fii ci kër gi diiru weeru koor yi lépp ba mu jeex di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër ku ci mel ni Serigne Mbacké mi nga xam ne ñoom it ñu nag ñoom dañ bañ a àndee liggéey bi yàgg na ci jamono Serigne Sidi Muxtaar ba léegi ñu ànd ko ñu nag moom mu yaatal ñu fi lool nag Mbacké baal lépp loo xam ne soxla nañ ko ci kër gi da koy daal di yombal lool buñ fi nekkee nekk bu neex a neex rek moom loo xam génn ci wax dëgg yàlla Mbacké ñu ngi koy sant di ko ñaanal di ko gërëm ñaan yàlla defal ñu tawfeex ñun ñëpp rek ñun ñëpp rek ngërëm Serigne Touba rek la ñuy sàkku kon yàlla nañu ko yàlla defal te defal ko ndax moom kat dafa jaay lépp jënd ko ak taalib njureel geek Mbacké jeeg lépp la jaay jënd ko ak taalib te yoon Serigne Touba moom loolu rek dafa am solo ak taalib rek moo fa am solo jërëjëf xam nga nag liggéeyal yàlla moom du ñàkk ay coono ndax dafa metti waaye nag daanaka booy xool coono bi tamit dañoo tiim rek waaye laaluñu ndax Serigne Touba jàpp na ci bu baax ndax soo xoolee liggéey bi ni muy doxee rek nga xam ne Serigne Touba jàpp na ci bu baax a baax dañoo tiim rek waaye laaluñu ndax ñëpp jàppale si nañu ñëpp ñëw nañ jàpp si waaw ndax li ñu fi xëy di fere ci kër gi bari na lool sa ñaari saako suukar ak 20 kilos café ak ay mburu ay bernde ay collation ay fourwe nga ci war a aju yëpp ak ay ñam loolu xaalis a koy def waaye xam nga murid yi ñoom dañoo dencalu sëñ bi dara dañoo am fédération boo xam dafa yaatu lu dëkkale war a ko manqué ñaar téeméeri daayira bariwut te daayira bu dañ lay sas ñu indi ndogu ñu sas leen di ñu sas leen di ñu jàpp ci ak ñun li ñu amal suñu bopp ñu def ko ci moo tax daanaka dafay oyof tooy ñu koy sant Serigne Touba ndax lii yombut ndax jàmbaar amul ku ñu dimbale am ñu ko yombut lépp daal ay taw feex la ñu sant ko yàlla bu baax. ñu ngi leen di ziare di leen jox seen yëguwaay di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér barke Soxna Jaara di ñaan sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi njabootu maam Cheikh Fall gépp di sant yàlla di jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant soxna Maam Issa di sant soxna May Bousso di sant sëñ Touba di xam ne liggéey bi moom yokk jumaay Touba ji ba ko sëñ Sidi Maxtaar daan defar moom moo waraloon ndogu yi ñu leen di yóbbul café ak ay xéewal ba koor gi ñëw soxna Maam Issa nañ ko def ay ndog ñu féete woon fa nag ba yàlla dogal liggéey ba mat ñu indi ñu fi jaami yàlla yi ñu leen di toppatoo ak ñi daan liggéey ci jumaa ji ñëw di fi ndogoo ñu feegoog yaa may bu sa sama jëwriñ nag xam naa dama koy jox kàddu gi rek mu mottali kàddu yi. bismillaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim ñu sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Mouhamed sangu sang sant Serigne Touba bu baax a baax a baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér Mbacké di ko ñaanal Serigne Amdi Khady ko ñaan njabootu maam borom Touba gépp di siyaare soxna Maam Issa Mbacké ahlu café moom mi ñu àndal ci liggéey bi muy sunu njiit ñu itam ñu jiite Assaabul Janna ñu bokk liggéey bi may jawrini Assaabul Janna moom muy jawrini ahlu café ñu yàgg ànd liggéey bi lool di ñaanal sëñ Sidi Maxtaar yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ndax ci bi mu taxawalee soror yi ni ko sëñ Mbacké waxee léegi rek
ñu ngi koy nuyu bu baax Mbàkke di ko jox wàccuwaayam ndax ku amub yar la ku teey ku mat lañ koy def loo di ko ñaanal gudd fan ak wér rek Mbàkke booba lañ tàmbali woon ndogu yi bi liggéey bi àggee nag ñu indi ñu fii ci résidence bi kër Sëñ Tuubaa gi soxna si di lal fee ci buntu ba ñuy lal fii ñu ànd ak moom liggéey bi di ñaan yàlla nag suñu ndog yi yàlla na dugg ci ndog yi maam Cheikh Ibra Fall di siyaare baax sama jëwriñ ji ma feggool muy Modou Ngom jiite sama daayira Ashabul Janna ca Tindoo di moo toog ne di rafetlu aw doxinam lool rek di sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba ndax fii kat nga woor ba ngoon rek leel benn jullit benn doomu tàndaram moo gën tabax junniy jàkk kon nag bu ñëwee fii ci kër Serigne Touba gi di fi joxe ndogu dañuy santaat yàlla bu baax di sant Serigne Touba di ñaan mu yàgg lool rek te ñu jëlee ci ngërëmul Serigne Touba di sant soxna Faat Diagne ak maam Thierno ak sëñ Xaadim Dia ak sëñ Naar Jenn ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi ak soxna maam Jaara Mbàkke ñu leen nuyu bu baax di la siyaar di leen def seen rajo bi ak seen télé bi daal yàlla na àgg fu ngeen ko foogewut Sëñ Tuubaa defal leen ci ndam ci barke Xaadim Rasuul barke soxna Jaara. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mbokki jëliñ mbokki taalibe yi tey ñu ngi taxaw ak jëwriñ Serigne Touba jagleel ci wàllu café muy Serigne Dame Café Serigne Touba may ko ci may yoo xam ne bari waa na ñu yëngu ci café ñoo xam ne daanaka li ko ci Serigne Touba may déggaguma ku nettali ne xam na ko ci wàllu café ci mayum ko may Serigne Dame tey waa Jàngat TV dañoo amoon yéene ñëw barkeelu ci wàllu ndogu yi ngir nekkin wi ak melokaan yi nga xam ne daanaka kër gi dina ko mel ci waxtu ndogu yooyu ngir ñu jël ko ci seen xarala yu bees yooyu ngir liggéeyal ci sëriñ bi ñu la doon laaj nag ci wàllu maanaam café gi taxawaay bi nan lañ koy taxawee ci bis yi ba weer yi mat ci wàllu ndogu yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey moom maa ngi santaat bu baax ndax interview bu ne jaar na fi wax dëgg yàlla télé bu ne ñëw na fi waaye site bu ne ñëw na fi tamit waaye tey Jàmbat TV tawfeex ji ñu am mooy Cheikh Serigne Mbacke mi nga xam ne di suñu Serigne ne fii ci kër Serigne Touba gi moo ñuy introsé tey ndax loolu ak cant la kon tey moom interview bi moom lu ma neex la te lu ma sant la maa ngi ñaan ci dooley Serigne Touba képp ku ko seetaan rek yàlla nay paju aju ci yow. ñu ngi fii nag ci résidence Cheikhoul Khadim bi di amal liggéey bi comme ni nga ko waxee moom mii nag mu yaatal ñu lool ndax ku ne xam na ni fii kër Serigne Touba la waaye nag lu nekk dafa am ñun ko dénk ñu nekk daa am cër bu ñu leen farale waaye fii ñu ne tey ñu ne ko Hizbut Tarqiyyah ak Café Touba Bagdad ak mboolem Baye Fall yi moom mii lañ ko farale mu koy saytu mu yaatal ñu fi nag macha allah ku nekk mu cëral la fi cër boo xam ne tubaarikàlla muy ñun ahlu café Abraar Hizbut Tarqiyyah ak ñëpp rek tubaarikàlla kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm laaj bi nga laaj nag am na solo lool ndax waxtu nekk koor gi nii lañ ko ànd ci kër Serigne Touba gi féete fii ci palais bi yor collation ba yor café gi di ci liggéeyal sëriñ bi dañuy xëy segg lu tolloog 25 kilos café suukar lu tolloog ñaari saaku suukar ndax bisaab beeg yooyu noonu di ci liggéeyal Serigne Touba bëgg képp ku fi ñëw jóge ci sancaan yi am café bëgg képp ku fi ñëw am site am café moo waral ñu lañ koy àndee di ci liggéeyal Serigne Touba di ci santaan nag bu baax a baax Mbacké te di ñaan Serigne bi gën ñoo defal tawfeex moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. waaw xam naa dafa am benn xew-xew lu nit ñi xewal léegi. muy ci wàllu daanaka guuxi café yi ndax daanaka soo xoolee internet bi yooyu yëpp. fi mu nekk nii daanaka moo xew. ngir kaas ACT ñaata guux la. waaw ak it ñaata nit ko war a guux. waaw ak mën a gi ñaata nit ñoo koy guux. ndeysaan mu jeex mu jeex. waaw loolu nag sëñ bi ak cant la ndax damay faral di wax naan mbana café 84 litres la 84 litres mooy ndox mi kon bu feesee dell ak café 84 litres lay doon ñaata nit ñoo war a naan mbana gi mu jeex 588 personnes ñooy naan mbana gi mu jeex toq du ci des léegi mu jóge ci loolu ñëw ci case AGT bi ñaata guux la war a doon ci logique ñi nga xam ne ay soxla lañ wala seen guux dafa yeex logique guuxaabul 14 guux lañ koy guux kaas bi jeex bu fekkee sab guux daa gaaw da nga koy guux 7 guux kaasu AGT bi jeex kon mbana gi ñaata kaas la ñaata guux la war a doon mbana café li mu war a doon ci guux day nekk 8232 guux mbana gi jeex 8232 guux mooy mbana café lii nag boo ko guuxee ci mbana gi toq du des ci mbana gi jeex. waaw nga xam ne 232 yooyu su fekkoonte ne da nga bokk ci 33e ba yow doo guux moom. déedéet yow doo guux yow moom doo koy guux moom maanaam 8233 doo guux 8232 guux nga yow mbana gi jeex
waaw am na benn laaj la boo xam ne moom xam naa danaa la ko laaj ci café waaye secret la dama koy denc ba laaj la ko ba noppi nag bu defee ñu doog a continuer waat kon sëriñ Dame ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ndax moom da cee am yéene loolu ci liggéey bi te nekk ci kër gi ay mbokkam tamit nekk fi daanaka ñuy yendu mu am ci yéene daanaka ngir lu gën a yaatal am liggéeyam tax na ñu ne woon daanaka moom dinañ partager lii incha allah waaw jërëjëf jëwriñ Dame waxee rek daanaka ñun amatul lenn luñ ci teg parce que ñun ñoom moom lañ fi fekk si wax dëgg yàlla ñu fekk rek daaw fekkaat ko fi ren waa Ahlu Café di leen sant bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi wax dëgg yàlla liggéey bi gisoon ni lay doxee heure bi dañuy suukar waajal Baye Fall yi nga xamante ni ñoo toog ni dañ leen tàngalal xelil leen ñoom ñu naan parce que ñoom ñoo yéen woon ndogu yeeg ñëw sonn dañuy toog fi reposé wu naan waaw ni nañ ko jàppoo ak ñoom ba koor gi jeex ñu ngi leen di sant di leen gërëm jaajëf. waaw kay jërëjëf sëñ Mbacke ñoo ngi sant yàlla bu baax di am mbégte tam bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey fii ci kër Sëñ Tuubaa gi muy diaspora bi nga xam ne yéen liggéey Sëñ Tuubaa bi yéen a koy wane ba ñëpp ñi nga xam ni am nañ yéene ñëw te mënuñoo ñëw man de jàkkaarloo liggéey bi yéen kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci seenu liggéey waaw wax ni fii nag ñi ne ci kër Sëñ Tuubaa gi ñoo ngi fii ànd ak sunu jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacke moom Serigne Modou Fall Xëri moom Sëñ Massamba ci ndigalam ak soxna May Bousso mi nga xam ni moom itam ci waa kër soxna Jaaratullaahi la waa kër Sëñ Saa Bousso ak soxna Maam Jaara Mbacke mi nga xam ni rek soxna Maam Issa Mbacke la ak mboolem waa Ahlu Lamp Fall yëpp ñu ko àndal gis ngeen liggéey bi ni mu demee kon nag fii moom li ñu fi indi mooy joxe ndagu rek fii daal kër Sëñ Tuubaa gi mboolem ñi fi daje ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ te fii am na ñoo xam ni suñu ñëwee ci dëkk bi xewuñu fi kenn ku Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne bu ñu wàccee bala ñëw ñibbi waxtu bu fekk leen ci yoon yi moo waral ñoom ñëpp nag jàdd ci kër Sëñ Tuubaa gi bu ñu ñëwee nag fekk fi soxna Maam Issa Mbacke mu defal leen ñoom ñëpp kenn ku nekk ndogu ba suur mën a daal di egg sa kër kon nag liggéey baa ngi noonu liggéey bi daal ay xale yu set loxo ñoom lañ ko àndal wax dëgg yàlla ñu ay jàmbaar saa bu ñu xëyee fi la ñuy yendu bala ñu fay jógee 22h ci guddi jot kon nag liggéey bi tam yéen ñi Sëñ Mbacke yi gis ngeen ni mu demee ak li ngeen ñu ci jàppalee ñoo ngi sant yàlla bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay yéen itam kon daal liggéey baa ngi noonu ñu ngi sant nañ baax a baax waaye amul benn jafe-jafe ci wàllu liggéey bi yoo xam ne yaa ngi jànkonte ak moom di nga ko tàmbalee ba léegi déet liggéey bi nag moom ñu ngi sant yàlla kër gii daal amul fi benn jafe-jafe saa bu ñu fi agsee weer lañ fiy nekk buñ weeru koor yu daree ba keroog weer wi jeex noo ngi ci kër Sëñ Tuubaa gi saa buñ xëyee fi la ñuy nekk guddi lañ fi jógee waaye amul fi benn jafe-jafe am koy xam naa ni nit ñi moom it gis nga ni ñuy baree saa su waxtu wu jotee nit ñi dañaan bare ba xam ne si ni waaye nag daayira yi nga xam ne ñoo ngi indi ndogu yi ñoom it ay jàmbaar la ndax wax dëgg yàlla saa su ne rek dañ indi ndogu yu bare gis ngeen tey waa Daaru Tansil ñoo ñëw indi nañ fi ay ndogu yu bare yoo xam ni kenn ku ne rek boo ñëwee sa xol dana sedd kon nag liggéey baa ngi noonu ñu ngi sant bu baax a baax wax dëgg yàlla bismillah ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen sant yàlla di sant yàlla bu baax di sant liggéey bi nii mu doxee ni day xel dal na bu baax yal na jëm kanam ndax lii rafet na lool boo gisee lii rek pas-pas rek moo ko indi pas-pas rek moo am solo lépp lu muy doy def rek na it pas-pas ànd pas-pas rek mooy ànd na buñ ko defee rek lépp lu ñuy waajal rek dañu daal di mat sëkk te lii ko gis sa yaram war naa daw lépp loo mën a nekk sa xel war naa dellusiwaat ci Sëñ Tuubaa ndax lii lépp Sëñ Tuubaa la gis nga jumaa ji ndeysaan gis nga Pastef yi nga xam ne moom lañ fi taxaw muy coloré bi fàtte wuñ ko ginnaaw mukk ndax lii boo ko xoolee rek sam lépp war naa ñëw adduna moom nii rek la yal na yàgg te wér rek am soxna mu ngi koy sant bu baax nag ndax lii moom lépp mooma ndax boo ko xoolee moom ñëpp lu baax rek lay bëgg moom lu baax rek lay defit lu baax rek la bëgg ci liggéey bi yal na yàgg di barki Sëñ Tuubaa ñu ngi ñaan nag suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu ngeneel ñu teewe ko ay ati at ay déwéni barki Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf nga xam ne daanaka moom moo yor wàllu set gi ak setal gi ci wàllu kër gi ci dimanche bu jot ci lu dul koor ak it bés bu set suñ ndogoo ba pare ci koor gi saa yu ndogoo ba noppi balaa ñuy génn kër gi fépp foo xam ne doon nañ fa ndogoo danañ ko yeesalaat defaraat ko ba mu mucc ayib ñu doog a dellu seen i kër kon sëriñ Modou ñi nga xam ne dañuy jàngat TV ñoom dañoo ñëwoon am yéene barkeelu ci liggéey bi ne woon nañ taataan ay kàddu ci wàllu liggéey bi ak doxalin bi ak weeru koor yi ak it ban yëg-yëg ngeen ñu am daal ci taxawee weeru koor ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir kër gi ànd ko Cheikh Mahamadou Mountakha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu yéen mbokki taalib yi yéen waa Jàngat TV ñun ñooy daayiratul abraar di kuréelu gaa yu baax yi kuréel leen goo xam ne nii sunu mission mooy bay sunu waar ci cetu dëkk bi rawatina nag kër Sëñ Tuubaa gi ak li ko wër rawatina ba tey jour événement bu fi dara xewee rek ci weeru koor yi surtout
dañ fiy daje ngoon gu nekk bu ñu ndogoo ba yeggale fépp ba sëñ bi yeewu ko ak i garam fépp foo xam ni fu taq la rek danañu ko yeesal moo xam lu ñuy bale la wala lu ñuy buub wala lu ñuy raxas wala lu ñuy fóot wala lu ñuy fomp wala lu ñuy fobeere dara lépp fànn cet yëpp danañu ko def bala ñu fay jógee ay 9 ou 10 heures loolu daal mooy sunu mission kuréelu set setal la suñ taxaa ci bopp na moo ko tuddee daayiratul abraar wax ci làmmiñam ni ma mooy kuréelu gaa yu baax yi bu fekkente ni koor gi jàll na nii la ko sëñ Mbàkke waxee dibéer ju yàlla sekk bi sëriñ bi toogee ak léegi dibéer ju yàlla sakk mustamanki fii la ñuy daje buñ fa dajee mbooloo mi ay góor la ay jigéen ay mag ak i ndaw bu ñëwee kenn ku ne fànn ba nga mënee rek ca ngay nekk xale yu góor yi xale yu jigéen yi mag ñi kenn ku nekk ak fànn ba nga mënee rek ca la ñu lay féetale ba kër gi yëpp set ñu yeewu ko ti ba beneen dibéerati bu loolu weesoo waa kër sëñ Tuubaa yi doomi sëñ Tuubaa yi fépp kër gu ci mën am xew wuy waaj a ñëw dana fa dem feeñal fi suñu yéene nañu koy defee ci kër sëñ Abdou Lahat bu màggal ñëwee di ko defee kër sëñ Fallu kër sëñ Abdou Xaadir di ko defee Daaru Xuddoos ci Bayti di ko defee Guy Mbind kër sëñ Abdou Aziz événement yi di ko defee kër Soxna May am nañ yéene sax kër Soxna May yeesal ko ren ji moom incha allah fépp foo xam ne daal ñu koy tudd di tudd sëriñ bi parce que fee ñu jullee it fu ñu tudd sëriñ bi daal incha allah dana fay dem di ko yeesal. waaw ba tey am benn appel rek bu ñu bëgg a def ci bokk taalibe yi ñu jàppaleen ci ndox bi nga xam ne moo nekk diggante kër sëñ Saliou ak kër roq bi nekk ci diggante kër sëñ Saliou ak kër sëñ Mourtala dafa nekk roq boo xam ne dibéer ju yàlla sàkk dañ fa yónnee équipe ñu di ko yeesal ba nag bu ñu sañoon loolee fay nekk mel ni ay tur ndox wala yu demee noonu ca méngoowul ak barab ba mbooloo mi ñun ci jàppale bu fekkee maletum kese la sax moom xëy na man lañu ko buub waaye lañ fay def ci lu méngoog barab ba loolu daal la ñuy sàkku taalibe yëpp mbokki taalibe yëpp ñu koy warmaal nañ ko boole ci ni ñuy warmaali dëkk bi jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax ñu ngi fii ak Jàngat TV ci résidence Khadim Rassoul ñëw fii ci njabootu soxna Maam Issa Ahlu Café ci wàllu wàccaayu ndogu yi jàkkaarloog kenn ku bokk ci jëwriñam ji nag ñu koy wax Serigne Modou Sarr koo xam ne ginnaaw yàlla ràññee nañ ko ci ñi nga xam ne tette nañ gone yi ci liggéeyu Serigne Touba bi ci wàllu Ahlu Café Serigne Modou tey Jàngat TV ñëwoon ngir di laaj ay kàddu yoo xam ne dafa jëm ci weeru koor gi nan ngeen koy taxawoo ci biir kër Serigne Touba gi. Auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ñoo ngi leen di dellu nuyu di ziare di sant sëñ Touba baax dellu di sant sëñ Touba di sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan yàlla yàggal ka fi taag wér di sant soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café waaw sëñ bi ñoo ngi lay dellu ziare biiru koor gi nag moom niñ ci daan nekkee noonu rek lañ ci daan nekkee muy taxawaay ngir taalibe yi ndaxte sëñ Mountakha dafa fàggaloon soxna si ni ko woon pour muy ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah ngir taalibe yi ak wàllu ndogu yi ci liggéey boobu nag soxna si nekk ay at ànd ko ak waa Hizbut Tarqiyyah ci liggéey boobu ànd ceeg pas-pas go mat sëkk ànd ak donga yëpp ba bu koor gi dikkee képp koo xamante ne si ci Ahlu Café la bokk rek dana ñëw jàpp ci liggéey boobu am ci pas-pas bu wér nag ndax liggéeyal sëñ Touba rek moom moo ko ñor te moo ko tax a jóg moo tax bu koor gi dikkee rek daanaka programme bu Ahlu Café mosoon am rek da koy arrêté ngir liggéey sëñ Touba bi ànd koog sëñ Mouhamadoul Mountakha ba koor gi jeex ñu boole ci mbégte nag wér a wér boole ci nag ay njàppandal yoo xamante ne si taalibe it ñu ngi ci ñëw di ko jàpp ñëpp ngir bëgg rek yi fi jàppandi ba nga xam ne képp koo xamante ne si ku ñëw la fii bëgg dog rek loo bëgg ci wàllu café ba ci wàllu bisaab wala lépp lu aajo ci ndog rek nga fekk ko fi loolu moom mooy taxawaayam ñu ci taxaw chaque jour loolu daal mooy mbir mi nga xamante ne si moom moo jëm ci wàllu koor gi di dool di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax di sant ñëpp nag baax Sëñ Tuubaa